xam ne nii fi mu toll ni moom daa xew. waaw dafa xew lool. waaw clandestin bi nag léegi fi mu toll ni Amérique da cee bokk. voilà sénégalais yi nga xam ne nii dañuy dagg bee di dem ci dëkk yooyu noonu nga xam dañoo frontière ak Amérique. Nicaragua googu nga xam ne dañ fay wàcc jaar ay Panama jaar ci réew yu bari. voilà door a dem Mexique ba ñu jógee Mexique nag daal di dem ca camp ba. voilà yii yëpp nag bu amee mooy américains yi ñoom am luñ bëgg rek, man loolu laa gëm. voilà parce que lii yaakaar naa ne américains yi bu ñu soxlawul woon yaakaar naa ni moom tëj nañ foofu bu yàgg ndax tële woon ko. voilà beneen bi ci des nag mooy yoonu suuf yi chaque jour dama koy wax, yoonu clandestin moom yombul. voilà képp koo xam ne yaa ngi jaar ci yoonu suuf mu yoonu clandestin jàppal ni maanaam chaque jour bis bu yàlla sàkk xamal ne yaa ngi ci dansé. lii mooy dëgg nag. waaw nañ ko wax rek loolu mooy li wér parce que yoon wa légalul la. waaw yoon la woo xam ne da ngay sàcc di dugg ci dëkki jàmbur te dëkk yi ngay traversé waxoon naa ko dinaa ko waxaat. dégg naa ci nag ñu ni bu ñu dee gars yi nga xam ne dañuy dem États-Unis suñu demee maanaam yoon bi suñu demee ba Mexique dañu am problème foofu noonu parce que dafa mel ni léegi gars yi foofu noonu dañuy bëgg di nangu xaalisu jàmbur yi ci li nga xam ne moom lañ jot a am ci ay information kan loolu moom yàgg na ci clandestin. voilà dem ci ay réew yoo xam ne foo dem da nga fa fekk ay colossar yoo xam ne moom saa su nekk moom la nga xam ne moom la ñuy soxla mooy xaalis. seen téléphone sax seen yoon nekku ci waaye xaalis moom dañ koy soxla te wax nañ ni Mexique boobu noonu ay problème ak i jafe-jafe am na fa nag. voilà booy génn Mexique di dem ca côté camp ba am yeneen dëkk yi nga romb foofu noonu. voilà kon loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la parce que tamit dañuy sensibiliser nit ñi. voilà tukki moom mënut a ñàkk. comme nag dañoo toll ci àdduna boo xam ne ni kenn ku ci nekk daa am loo bëggal sa bopp am loo bëggal say parents wax dëgg yàlla dana la jaral lu nekk ndax xam nga ay 4 millions 5 millions nga xam ne daanaka mën na am ñoo xam dana dem ba yor 5 millions 500 pour bëgg a dem ci réew moomu di États-Unis di réewu kaana ba. voilà kaana ba maanaam réewu kaana ya. voilà kon loolu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal tukki clandestin bu jërul ci yoon moom wax dëgg yàlla noonu lay demee. voilà gars yi nag gis nañ ni maanaam fépp la Gambien yi dañuy dem. voilà waxoon naa ko Soudanien yaa ngi dem wax dëgg yàlla Ghanéen yi Malien yi maanaam daal dafa mel ni maanaam Afrique moom dañ ko yëgandoo. après bu ñu jógee Afrique après bu ñu demee foofu noonu ci latinien yi ñoom it ñu ngi ànd ak africain yi ngir dugg ci réew moomu noonu. ndax boo demee fu mel ni Panama boo demee fu mel ni Pérou ak Mexique ak voilà Nicaragua gi nga xam ne ñoom ñëpp tamit seeni doomi réew ña nga buubu jëm ca réew moomu di États-Unis kan loolu yaakaar naa ne dafa mel ni daal fi mu toll ni États-Unis xew. voilà kaana ba moo xew kan loolu yëpp nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. voilà kon nag yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ne daal da ngeen di dem te mun leen a ñàkk bañ a dem ndax dem doon ngeen a gis na ngeen gànnaayoo xaalis bu baree. xaalis mooy première ndomba gi nga xam ne ni moo la mën a yóbbu foofu noonu. voilà loolu moom na ngeen ko xam bu baax a baax ndax xaalis boo ko amee doo taxaw fenn wax dëgg yàlla doo ko amee doo taxaw fenn. voilà kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax yi ci des yépp baax na waaye xaalis mooy première moom moo jiitu boo ko amee daal foo yàgg rek yaa fa yàggal sa bopp. voilà kon nag yaakaar naa ni yoon waa ngi noonu bari na ñoo xam ne nii egg nañ mais génnagun kaaba am na ñoo xam ne nii yëggagun am na ñoo xam ñu ngi ci yoon wi wax dëgg yàlla lii yëpp nag c'est parce que mooy ñun dañuy gëstu rek. voilà beneen bi ci des tamit mooy yéen sénégalais yi jàppalante leen ngir yàlla bàyyi leen tegante dil yi loolu war ngeen koo dépasser. Sénégal dafa war a dépasser foofu noonu def leen solidarité leen comme Gambien yi solidarité leen comme Mauritaniens yi ndax seeni doomi réew la seeni rakk seeni jarbaat seeni ndijaay seeni sœur ñoom ñoo nekk ci yoon wi te ku nekk xam ne 5 millions yombul. voilà nañ ko bàyyi xel bu baax a baax man nag lii c'est parce que mooy dama clandestin damaa xam yoonu clandestin yi li ci nekk dafa metti. voilà soo amul xaalis nag rawatina ci àll bi ngay des boo xewee sax ci àll bi ngay dee kon loolu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax encouragé wu ma kenn nag pour mu dem wax dëgg yàlla képp koo xam ne ni jàpp nga ni maanaam fii ndax fii ñu nekk nii moom lañ am moom lañ war a def ba bu ñëpp demee kan moo koy defar
te jàpp naa ne ni nga def ba liggéey 5 millions boo toogee ci réew mi mën ngaa liggéey lu ëpp loolu waaye gars yi ñooy gis dem kan 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil ñu ngi leen di nuyu di leen jox dig daje ba beneen yoon.